liggéeyoob tey bii di daayira Muxaddamatul Xidma war a ñëw fii ci kër Ibraahima Gëy sëriñ bi nee na nañu yëg ne borom Tuubaa muy borom liggéey bi moo nu sos ñun ñëpp xéer ñu ci ñëw fii ci këram gii ngir feeñal mbégtam sëñ Tuubaa ci Ibraahima Gëy sëriñ Tuubaa mooy njukkal si Ibraahima Gëy ngir yitteem ak pastéefam ci borom Tuubaa waaw waaw sëñ Muntaxa nee na noonu la ko sëñ Basiru waxoon sëñ bu ko am fulla la foo toll ci moom mu toll fa ci yow fi nga toll ci sëñ Tuubaa rek moo la indil lii nii rek la mën a demee nii rek la mën a demee sëriñ Sayel Kenn sa wëllëre moo ma wax ne ma yonentu alayhi salaatu wa salaam moo ko ne bisub xidma boobee danaa ca dem dañ naa ko wax ci kaw ndax yoo xam nga sayar wax ne ma yonentu nee na ma bis boobee danaa ci dem yemut foofu sax gis naa ko nuyu na la am na loo ko wax mun la neel mbooloom ñu tàllal ma ñaanal la wax naa ko Ibraahima Gëy bi kon loolu sëriñ bi wax ne borom Tuubaa moo koy njukkal si wér na Ibrahima Gëy gën te neex gaa yi baat gën leen dàqu leen a jàng gën leen xame araf waaye li sëñ Tuubaa ittewoo muy pëstéef loolu la ko sëñ bi dimbalee te soxna moom yi moom Seexal Xadiim moom moos dama Aliyun ma ne ko Mbàkke fekk am lu ñu koy wax lu ñu soxna su gaawan santoon maag sëriñ Adama Ñaŋ mu ne fu ngeen ko xalaatati jarul ngeen di ñëw ci man yéen mën ngeen a doxal doy ngeen ma fu leen soob dem leen fi bu ngeen àggee soxna moom yi neen lu ngeen wax maa ko wax maanaam loolu may naa leen ko sama bopp waaye tax ngeen am ko kat seen Pastef leen ko may daal ne xanaa xamuloo ne sëriñ bi li muy mën a dimbalee mënut a dimbale ko amul Pastef ne ma koo fekk sëñ Tuubaa dimbale ko ci Pastefam la joggi dimbale ko Ibraahima Gëy sa Pastef la sëñ bi dimbale sëriñ am sa nee na képp ku fi teew moom nga fi teewal ndax moom jàpp na ne ku sëriñ bi ameel bor moom nga war a poñe ku liggéeyal sëñ Tuubaa moo la war a njukkal kon li lépp moom ngeen ko defal nee na mi ngi leen di seeral cantuk sëriñ Tuubaa ci Ibraahima Gëy bii di leen seeral mbégtam sëñ Tuubaa ci Ibraahima Gëy mii waaye di leen seenal ñaanuk sëñ Tuubaa ci Ibraahima Gëy mii lii lépp di ab tàmbali mu dox jëm ca kanam te dara bañ koo gàllankoor ci barke xasida na yaatu ñëpp may macha allah sëñ Ibra mel ni niñ ko waxee rek xol murit yëpp sedd na tey jii ci sa taxawaay ci xasida yi kenn ku nekk dégg na kàddu yi nga xamante ni moo fi rot yëpp waaye di ñaan bu baax suñu borom guddal sa fan wéral sa cër li ñëpp di wax rek ku jël kàddu gi moom ngay wax sa pas-pas ci xasida yi loo am rek maanaam leneen a ngi ñëw ci kanam tey bii doon ay mën nañu ñaareel bi yoon waa Muxaddamatul Xidma ñëw di la jox liggéey bu toll nii ku la xam la ak sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Sohaybu tey bi mbooloo ñëpp teewee du ñàkk en tant que sëriñ Ibra Gëy am jàngat boo xamante ne daf koy amaat ci boppam waaye amaat ko ci digganteeg waa Ahlu xasida. waaw jërëjëf ñu ngi leen di nuyu bi yëpp ak cant ak sëriñ Tuubaa rek lañ ko def jàpp ni doxee nuyu moo yéex rek jàpp ñu doxee nuyu moo dëng rek murid yi moom sëriñ bi yebal leen fi ngir ñu gën ñoo mën a soññ ngir ñu mën a gën a doxaat jëm ci kanam ngir ñu gën ñoo mën a soññ gën a mën a doxaat ci yoon wu jub bi ndax am na loo xam ne moom bu la fa xasida yi féetee sëriñ bi féetale fi murid yi féetale fi lépp dox sa dégg gi lépp luy coono lépp lu nit di wuti nga am ko te sonnoo
loolu ko am ko sëñ bi defal ak fi ñu féete bu yemoon ci defaral ñu suñu ëllëg rek mu doyoon sëkk waaye mu defaral ñu suñu tey defaral ñu suñu ëllëg defaral ñu suñu fépp defaral ñu suñu lépp jàppandal ñu suñu fépp jàppandal ñu suñu lépp kon loolu ñun mënuñu lu dul gën a saxaat ci ngooy ko ak bañ koo booleeg dara liggéey bi ñu ne dañ ko ci liggéeyal te lépp moom moo koy def doonuñu ci dara ñu gën koo mën a sellal ci suñu képp kàttan jéem a góorgóorlu rek kenn ku nekk nga jéem a am mbañum rus jéem a teg sëriñ bi sa wet di ko bàyyi xel saa su ne rek loolu daal laa ci am ci ay kàddu maa ngi jéglu baax nag na ma ko bëgg woon ñëpp xam naa jotaay bi ni mu tëddee la waaye maa ngi jéglu baax jërë ngeen jëf